du réewu justice saa yu nekk sénégalais yi di ko wax waaye wax jooju mooy wax ci nga xamante ni moo wér te mooy vérité bi dëgg-dëgg kii di Amadou Ba bokk ci Pastef ginnaaw ba mu doon amal émission foofu ca Sen TV émission bu ñu wax Ndoumbelane ginnaaw ba lañ ko arrêté ci ab jaay doole ba Maître Ciré Clédor Ly daal ci àddu waaye nag moom Amadou Ba dañ ko mujjee defee mu nekk mbir moo xamante si nii Sénégal yëpp xam na ni mbirum jaay doole la mbirum nappaate la ndax Amadou Ba dafa commencé woon di tiital nguur gi ndax gis nañ ay plateau yi mu dem saa yu nekk di fa diffuser ay mbir yoo xamante si nii mbiri dëgg la mbir yi nga xamante si nii moom la war a diffuser ci plateau yi moom lañ ko jàppee ngir daal di koy taqalaale naan dañu koo jàppee rapport médical président Ousmane Sonko loolu daal di publier ba tax ñu daal di koy jàpp waaye la nga xamante si ni mooy dëgg-dëgg mbir ma du loolu rek moo ci gën a ndaw li nga xamante si ni commencé nañ koo gis ci Amadou Ba muy tiital nguuru Sénégal gi ndax dafa nekk mbir moo xamante si ni dafa nekk personne boo xamante si ni li muy wax dafa ko maîtriser te dafa am fasaha ci li muy wax loolu rek moo tiital nguur gi ba tax mu daal di sukkandiku ci loolu di ci tuur xelu Sénégalais yi naan dafa diffuser rapport médical président Ousmane Sonko waaye lay dëgg-dëgg mbir ma yow taxul ñu jàpp ko waaye gis nañ ni émission yi nga xamante si saa yu nekk daf koy def ci plateau yi télévision yi nga xamante si ñoo nekk ci biir réew mi loolu rek tiital nguur gi ak mbir yi nga xamante si saa yu nekk ñu ngi koy doxal ci mbiram réew ak jaay doole ak ci ngelawaate boo ko ci man amoo droit yëkkati say kàddu ci mbiram réew waaye 3 mois yomb naa mun ci ay firnde kon firnde yi 3 mois rek moo ci des ñu jël suñu réew dénk ko ku ñu doy te ki doy askanu Sénégal mooy président Ousmane Sonko kon nañu waajal te mun 3 mois yi